defati nga sama nit ba ñëw. Mass yow laay waxal. caga bi nga doon. imbécile wëyu bandi dooméeraam. gis nga sama ko waxaatee mooy ñuus la ba nga dóor. si yàlla may dégg. essayel benn su neexee nga dolli. lan laa bëgg nga xam ko man duma jëkkër bi ñuy tontu dellu si rek man noq la. ma ne duma jabar bu góor di dóor. et puis sax yow fii yaa fi téye sa bopp ma paree ci yow moo yàgg. woowal parents yi ñi ma ñaan si woon ñu ñëw toog nga may ma sama baat. kon ba suba incha allah. ba suba. yow li mu ci guddi dégg naa la sa sëy bi daal nee ko dara jàpp xeex guddi xeex bëccëg te sax yow lan la. xanaa maas rek yendalatul fanaanalatul bala ma woon ñibbi ci kër gi man nelaw ba wëlbati ko te loolu moom mënatuma ko. tuuti naa nag fu conseillé trop waaye gis nga góor moo xale ñoo yam boo ko naxee rek am ko. ak i góoram am na góor ñoo xam ne neex na ñoo nax mais am na ñoo xam ne béjjënu dënn lañ yor soo leen di boot ñu la koy jam te maas ci góor ñooñu la bokk. day ngaa téye si sëy bi sëy baax yombul da rawatina maas. baax na. Fatou Kiné kaay tëj buntu kër gi pare naa. ku pare nga ni. pare naa. fexeel ba nag boo yeggee na nga wax sama yaay lépp lu maas nekk ci kër gi bu ci bàyyi dara. incha allah de dina mel ni sama yaay mu ngi woon ci biir kër gi. te yow sax kañ ngay ñëw. samedi ci suba gi laa bëgg a ñibbi si. samedi ci suba nii. waaw. tey la lan zodi. du bàyyi ba léegi nga mun a noppal. bàyyi ba léegi. sa rakk laa dinaa gérer kër gi. di ko gérer. dinaa gérer lépp. baax na d'accord. léegi bàyyi ma yóbbaale sama caabi. ok d'accord. après nga jël sa caabi. d'accord kon bon na. waa Fifi baaxum. daal tey daal baaxum laa sant. lan la lu nekk ci Fifi baaxum. tey baaxum laa sant. baaxum sant la ko yeneen sant yëpp. waa na fi looy def ci arrêt bi foo jëm nii. arrêt ba daal laa jëm. kalandoo laa xaar ba sonn aw ma ko place Imnu laa jëm ñetti fan Imnu yore sama téléphone bi bañ na duma ko jox. sa iPhone bi. xoolal xur dab bi may doxantoo. Imnu dara waaye tey laa ko nar a dóor ba mu tëdd. dóor meen. waaye it foo jëm ak sa valise. Kaolack laa jëm. yow rek le woo yabaate nga de yow bi nga jugee Kaolack ak léegi même pas 3 semaines nga bëgg a delluwaat. dama fa am soxla. dogal sëy si sëy bii jàng. dama fa am soxla. bul mel ni man nobbu ma kenn nobbu ma sëyu ma baaru ma
moo taxit. ana téléphone yi da nga fa am soxla ana téléphone yi nga woote. leen da laa lay xamal su ma sonnee damay bàyyi. bàyyi fii bàyyi am fi place gis nga kër fii moo fi téye boppam mais par naa ci moom yàgg na. li ma ko wax ne bis bu ko waxee sama yaay daf may lenn kan balaa muy pare que naan mu yëkkati ay bagages am ñaan baat. yàlla na am. waaye dama la xamoon na mais dafa ngay ñëw foofu kaw la sama tuuti waay rek sama ndawaay moom gisoon moo tax faale loolu dem takk. mais tey xale maa gën a moom mu tax nga toog nii. xale bii de moo lay defar loo xamante ne lu la jigéen musta defar. man it de tey laa fi nar a def lu góor musta def fase mag takk rak. waaw wuy ma xam nga jikko im du xam nga daa dëng jubut abal ma sa téléphone tem ma dem ba yegg duma ko fekk abal ma woo sama téléphone amul crédit mais ni nga def baax na day jàng. bàyyi tooñ. da ngaa yëg ni xanaa verte ci laay génn nga ñëw génn ci moo tax ma génn fi di la jàppale. ak mu may sentir ci xale. sama doom ndey. sama téléphone sax anamu. waaw ma da nga koo waddal diggante sa kër ak fii de. maa sonal nag. doo ko wër sa saak bi saak bu bari bagage yi. bi ngay ñëw de yow man bi may ñëw indi naa téléphone kay. wala sa saak bu baax. maa ngi wàcceele naa téléphone sama. mag ma bàyyi sama néeg ca kaw kamoot balaa ko bàyyi. jikko neexum kon dimbali naa la demal. man maa ngi xaar kalandoo ba tas aw ma mën nam nga fekk ma fi ñu àndandoo dem. waaw léegi waaw. yow loo gën a ma gisaat. man loo bëgg naa la lay ma sax su la neexee. yàgg na. xaaral ma dugg fii armoire bi ubbi ko jël baafu yi andi mel dañu commencé nag. na gaaw gën ba set. yaa ngi neex. te xam lu garaaw bi ah. maa ngi suñu couple dafa ànd. imagine maa yow suñu doom nu mu nar a mel ci àddina. xoolal rek bàyyam xees ndeyam teg ci xees. kooku mooy raw sax métis. loolu sa baat ca kaw. may xaar. ndax ma bu baax te yar rek yow. sama jëkkër bébé xaaral ma expliqué la. ak sama rakk. Fatou bu ma bokkal ndey ak baay. du man de moom mii la. bébé Fatou ne la de. Fatou ne yaa bon kon lii moo tax fan yii yëpp nga may topp naan ma demal si sama yaay nga wax ko li xew lépp ci kër gi naka te boobu lii nga bëggoon ma dem ba nga wéet ak sama jëkkër yow maas yaa bon maas yow lii tax fan yii yëpp aw ma jàmm ci biir kër gi sama rakk nga may trompé bu ma bokkal ndey ak baay waaye duma la weer ndax su ma la weeree sama jëkkër laa weer yow moom Fatou ne su ma la weeree sama bopp laa weer da ngeen di soog a feeñ waaye lii yàgg ngeen koo def ci biir kër gi sama téléphone moom laa fi fàtte ñëw di ko jël si fekk fi lii waaye na la leer ne maa ngi dem bagage sama yaay dina ko jël si. gis nga yow ku bon la lépp yow la. nga suma bonee benn ban nga ko fukk yow mi seexlu sa jëkkër nag bay tëdd ak moom